réussir au Sénégal c'est-à-dire revoir et changer les mentalités amul benn autorité de la République ci depuis que le Sénégal est Sénégal réussir ko moo tax gis nga loolu tant que amul munoo changer dara nag c'est bien beau de faire un plan mu rafet gi gën wane ko ñangam nag Sénégal monde bi yëpp ñoo bokk benn plan de développement monde bi yëpp ñoo bokk benn plan de développement boo demee Amérique boo ne cëpp dugg mun nga fa dugg ba génne doo fa gis ay xeex ay ñaari nit yu téye taxaw ci tali du dóorante ay kurfeñ vëp tey ma nangam taan tey ma nangam boo wëree Amérique ba jeex doo ko fi gis c'est très rare nga dem Europe wër ba dee doo gis ñaari ñëw dóorante ay kurfeñ vëp ci tali peep doo ko fi gis léegi lan moo leen boole ba li nekk Amérique nga koy gis même chose Angleterre nit yi nga koy gis même chose France nga koy gis même chose nu ñu organiser woo nu ñuy taxawee nu ñuy demee feuilles et cetera oto yi nu ñuy dawee du am pep léegi tu dois te demander lan moo tax bu Amérique ba ma fa demee même nit yi te nit yi bokkuñu mais ñii ni ñu doxalee noonu la waa France di doxalee waa France ni ñuy doxalee noonu la waa Espagne di doxalee waa Espagne ni ñuy doxalee noonu la waa Canada di doxee donc développement dafa ànd ak mentalité. léegi suñu autorités yi lépp dañ ko raté parce que seen développement amul benn mentalité bu ñu sillonné bu ñu façonné buy ànd ak développement day ànd ak mentalité. kër goo dem ñu gën la pauvre da ngay gis seen mentalité pauvreté nga gis kër gi nu mu jaxasooyee nga gis kër gi potuwaas yi mi ngi fii nga gis kër yi doo xamee woo pot bu ñuy laaboog pot bu ñuy naanee nga gis kër yi nu ñuy jaxasooyee donc par rapport ak seen mentalité pauvreté bi dafa ànd ak seen mentalité yi day pauvre ñoom ñu pauvre mais nit dañ ne sa pauvreté mun nga koo def à ce que maanaam savoir vivre de ta pauvreté jusqu'à ce que ñu riche yi sax dañ lay jalouser da ngay gis nit boo xam ne ak pauvreté dafa mun a il sait vivre dans sa pauvreté organiser ko ba nga xam ni pauvre Richard bi da koy xool di ko ñee naan waa mais kii amul mais noonu la mun a def ba kii comment il fait pour vivre comment il fait pour dang comment il fait pour nangam ak nangam ba nga xam ni ki am da koy ñee moom mu jaaxal ko traumatiser ko comment il fait loolu la Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam defoon Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam yéem na waa Makka yéen waa Médine te du amul xaalis amul dara mais avec sa pauvreté il a su gérer honnêtement ba nga xam ne ñi am alal sax dañuy dem di yëndu këram ba xam kii lan lay lekk wala lan lay naan kii lan lay dundee am nañu dañuy laajte mais kii lan dañuy dem sax di yëndu këram di xool ba xam est-ce que añ na wala añul donc nit dina defar pauvreté am ba mujj sax nit yi am di la ñee yow wala di la jalouser donc le Sénégal n'a jamais réussi amul benn projet bu fi tegagum bu réussir changer les mentalités te projet day ànd ak mentalité doomu aadama yi da ngay defar doomu aadama yi ba pare teg projet bi seen kaw parce que yàlla ci boppam sax dafa teg projet bu muy indi islam yu ci bari amul woon mais bu mu koy indi mais dafa indi ay ponk ba pare luy defar nit bi ba pare doo ko jox islam bi yàlla dafa defar nit bi ba pare jox ko islam kon islam ku mu neexoon da koy jël defee ko nu ko neex kon da ngay ñëw rek julli da ngay dem dugg ci douche bi wala nga tëddee sa jabar wala dara rek ñëw allahu akbar laa ilaaha illallaah yàlla na ne demal nga sangu set boo sangoo set ba pare nga jàpp wala boo jàppee ba pare nga doog a ñëw boo ñëw ni ngay taxawee ni ngay kàbbare loolu mooy projet bi ba ngay sëgg ba ngay julli ba ngay jóg ba ngay sëlmal loolu lépp projet la donc yàlla dafa accentuer projet ci nit ki doomu aadama bi ne dem ba ne na boo may jaamu munoo bon booy julli te julli bi feeñul ci yow nee na sa julli bi des na xoolaat ko mooy maanaam julli day façonner doomu aadama day defar doomu aadama day gën a jegeel bëgg-bëggam ak xolam ak foam ci yàlla donc lépp lu mu doon def day commencer ci lu bon day commencer di dindeeku moo tax nit mënul di julli nekk julli dëgg-dëgg soxor donc foofu julli tam dafa des donc yàlla si boobu sax même projet de développement am dafa humain maanaam bool bi
boo ci bëggee yàq da nga koy raxas ba pare ba mu set wecc nga yàq ci añ ceeb nu mu neex nga yàq ko ci bool boo xam ne dafa xajam kenn du ko lekk ceeb nu mu neex nga yàq ko ci bool bu tilim duñ ko lekk wala buñ koy lekk dañ sonn wala ca xaji lay mujj añ bu nga togg nu mu neex nga ñëw yàq ko ci duus bi ne kaay leen añ boo defa naan kenn du fa dugg ak nu ñu xiif mooy li nga xam ne dañ koy def il faut ñu defar sénégalais yi pour mun leen ko jox ñu xam lan la ñu téye muy projet bi ñu mun a dox ak moom loolu nag li état mën mooy def projet présenter ko sénégalais comme tout le monde ngeen seetaan ko c'est trop joli c'est bon c'est mais développement yëpp a nuroo dañoo tànnante rek yëpp a nuroo bu Chine c'est industriel dañoo jël seen def ay junni industrie jël booy yóbbu ñu dem jàngi ñu indiwaat leen ñu commencé développer seen industrie nga dem Japon industrie métallurgique bi moo fa nekk moo tax dañoo bëri ay marque ay oto nga dem lépp usine la boo demee dëkk yooyu nga xam ni adduna bi yëpp ci usines yi la ñuy liggéeyee nga dem Corée du Sud mais c'est des millions et des millions d'usines partout mais usines yi liggéey H24 je vous dis bien H24 parce que liggéey naa fa dëkk bu ma dem dinaa dem dugg ci jeune man dëkk yi damay développer par rapport pour xam lan mooy seen modèle de développement dëkk yi ci bëri xam naa seen modèle de développement dama fa dem yemuma ci di jàng rek mais damaa dem sax liggéey Japon dama doon yeewu di dem centre ville bi foofu noonu dafay am ay ñi jël gars yi di la yóbbu ci usines yi quoi fat naa tur bi mooy genre compagnie yoo xam ne ñoo jël gars yi intérimaire di leen yóbbu dinañ ñëw foofu noonu ci monnaie bi parce que dëkk mënul développé te amul monnaie boppam dëkk mënul développé te amul monnaie boppam loolu moom naa leen ko wax ak projet de développement bu ñu la proposé bu amul monnaie boppam mënul dem parce que day tënku léegi ay boo ñëwee ci li nga xam ne mooy compagnie intérimaire yi intérim yi ñoom ñoo lay jël dem placé ji la foofu laa gis ne ay usine duñ mus a tëj duñ mus a fay 8 heures ci suba ba 20 heures ngay liggéey moment bi nga pare am na oto bu lay jël si mooy agence intérimaire bi bu ñu ñëw dañuy sottiwaat ñeneen nombre bi ñooñu ñëw yow yaa leen di remplacer le lendemain c'est-à-dire 8 heures ci suba ba 20 heures nga ñibbi am ñu ñëw 20 heures remplacer la da ngay génn rek ñooñu dugg 20 heures ñooñu nga fekk leen 8 heures ci suba booy ñëwaat da nga leen fay fekk ñi nafet bi ñaar changé wala ñett changé ci et cetera ñoom tam ñu nekk ci industrie métallurgique bi dem naa ba ci Samsung dëkk la Samsung dëkk la munoo jeexal mur bi lu fay xëy kenn xamul lu mu toll après travail de chaîne bi nu muy doxee c'est extraordinaire rien n'attend donc loolu mooy def développement travail d'équipe bu efficace rapide loolu mooy def développement donc développement day accès wu ci liggéey day accès wu ci ay nit yoo xam ni dañuy bëgg liggéey du ay nit yuy tricher Sénégal y a trop de tricherie boo defee sa monnaie nga am sa banque parce que gars yi di gis naa ay banque locale mais Sénégal mais amoo sa monnaie bëgg a am sa banque moom fan la am tamit j'entends souvent nos autorités di ñu gëm loolu ay wax banque nationale yi dañuy am seen monnaie bopp Canada am na banque nationale Canada moo ko moom banque nationale boo xam ne moom ñoom ñoo ko moom seen banque la France am nañ seen banque nationale Japon am nañ seen banque nationale parce que dañu am seen monnaie bopp Chine am nañ seen banque nationale parce que dañu am seen monnaie bopp Espagne am na Santander yooyu yëpp ay banque nationale la Santander yi ngeen di ay banque nationale la léegi banque nationale nag
nga yow banque nationale boo xam ne yow xaalisu jàmbur ngay liggéey mais comment c'est national banque nationale kay ci xaalisam lay day yore xaalisu boppam yor devise boppam ci kaw loolu après ñu am seeni banque boobu seen banque nationale dëkk mënul développé wu laa leen wax de te amul banque boppam mënul développé wu te yore xaalisu boppam mënul développé te amul maanaam liberté boobu noonu loolu lépp nag lu ñu war a defar la lépp lu ñu war a defar la waaw tu me diras banque de l'habitat du Sénégal mon Dieu banque de l'habitat du Sénégal et cetera boo fa duggee ngay comprendre du jegewul sax banque sénégalaise boo xoolee sax ñu ne ñu gère administration bi ba da ngay dégg benn japonais nga gis fee benn coréen benn zimbabwéen beneen ñooy yor banque bi feneen lay jóg feneen bu banque bu doon vraiment bëgguma dugg si banque sax mais BHS bu doon tey banque nationale la tey ji ak lan la banque nationale boobu banque de l'habitat sénégalaise bi liggéey réellement quoi ci Sénégal mais bon on avance nekkuñu ci banque yi donc dëkk da ngay am say monnaie bopp am say banque nationale waaw ay say banque nationale du Sénégal loolu moo am fi banque nationale de la France banque nationale chinoise banque nationale américaine banque nationale boo xam ne ñëpp dañuy xam ne bii banque nationale la le nationalisme ñoom ñoo téye affaire ñoo ko moom waa dëkk ba ñoo ko moom ñu lépp ci ñoom lay jógee banque de Dakar ay espagnol ñoo ko moom defoon naa ci ay live gis naa sax ki lay door di ci wax lu bari sax jamono rëbb dëmm defoon naa ci live yooyu ay espagnol ñoo ko moom ak ñoom kële lu mu tudd ki newoon ci affaire pétrole bi bandi l'international bandi la ak kii lu mu tudd rakk Macky Sall bi et cetera ay lobby la quoi ay lobby yoo xam ni étrangère waaw Bank of America mooy Banque Amérique voilà ñoom loolu la ñuy tudd Bank of America banque nationale boo demee Canada banque nationale nga dem France banque nationale marocaine loolu lay tudd du tudd ay BHS wala BHD banque nationale lay tudd banque bu da ci am nationale Sénégal amul banque nationale sénégalaise bu boobaa lay tudd banque nationale sénégalaise lay tudd du tudd BHS bon xëy na ñu ci bari xamuñu am na ñuy kii ci mais xamuñu des fois nag da ngay gis ni ay nit yu gëstu lañ mais day des parce que ils n'ont pas voyagé c'est bon c'est trop bon parce que lu ci bari nag lecture neex na nga xam mais lu ci bari il faut voyager pour comprendre l'expérience mooy il faut voyager il faut vraiment voyager waaw il faut quand tu voyages tu comprends beaucoup et puis tu découvres plein de choses di nga comprendre lan mooy développement en fait donc ñu continuer ci loolu mais man tey lu ma bëggoon ñëw capital humain bi laay indi capital humain boobu noonu ñuy wax capital humain bi parce que man xam naa problème Sénégal c'est les Sénégalais billahi ku indi projet de développement réussir ko ci Sénégalais yi non di nga defar Sénégal boo xam musul am Sénégal bu musul am il faut juste defar Sénégalais bi parce que le sérieux problème mooy Sénégalais bi est-ce que les comportements ont changé non ba léegi fi ngeen doon dem di fa bu ma xante ba léegi Sénégalais yéen a ngi fay dem di bu ma xante wala bàyyi nañ bu ma xante je vous pose cette question est-ce que ba suñ doon yàlla tey Sénégal fi ngeen doon dem mu yàgg am bu ma xante mi ngi am bu ma xante ba léegi wala léegi ñëpp taxaw nañ kon bu ma xante boobu même bu ñu leen defaree tali dañuy bu ma xante xam nga kañ nga koy xam
sénégalais dañuy def tali ñu defaral leen fu ñu war a jaar mais ñu fay jaar du bari ñëpp a ngi traversé tout le monde traverse fu ñu doon saw jamono Ablaye Wade ba léegi est-ce que sénégalais bàyyi nañ fa saw fu ñu doon saw sénégalais fu ñu doon génn rek joxañ fa saw fa ba ñuy xeeñ xunnu est-ce que sénégalais bàyyi nañ fa saw ba léegi déedéet ñu ngi fay saw ba léegi fu ñu doon bu ma xante depuis jamonoy Ablaye Wade ba léegi ñu ngi fay bu ma xante ba léegi nii ci jamonoy Sonko Diomaye après 25 ans fu ñu doon njëkkantu ba léegi ñu ngi fa di njëkkantu fu ñu doon encaissé li nga xam ne moom mooy corruption ba léegi ñu ngi ko fay encaissé gars yaa nga dóor ba léegi policiers yi doon dóor ñu ngay dóor ba léegi gendarme yu dóor ñu ngi dóor ba léegi et cetera et cetera donc le vrai problème fu ñuy dem di jaay ticket gars yi jënd ticket di ko jaayaat di ko gën a cheral di ko et cetera lépp mi ngi am ba léegi donc ak projet bu ñu fi mun a indi muy ceeb bu ñu mun a yàq ci bool bi nga xam ne ñëpp xam nañ ni bool bi daa tilim ci bool bi nga xam ne ñëpp xam nañ ni bool bi daa xajam ku ko ca yàq tamit kenn du ko lekk maa leen ko wax ni mu tàmbalee nii la PSE yu meloon nii la projet bu ñu wax fii projet ci Ablaye Wade lañ ko gën a xamee sénégalais yëpp ci projet ci Ablaye Wade lañ ko xamee woon robinet maa fee gars yi kontaan ay plus provoqué Ablaye Wade gënun imaginaire et inimaginaire ci monde bi ate pourtant li mu wax am na plus provoqué lac artificiel robinet maa fee REVA retour à l'agriculture lépp kon yaakaar naa ni te loolu yëpp dund nañ ko fi ana répercussions yi gis ñu ko fenn parce que lu ñu togg la yekk ko ci bool bu xajam yekk ko ci bool bu setu yekk ko ci bool donc il faut ñu raxas sénégalais case des tout petits loolu Abdoulaye Wade ko fi indi projet kese la yoroon ak ko bëri woon projet loolu tax projet waratul jaaxal nit man sincèrement benn projet jaaxaluma pour lu tax ñu adhéré ci projet bi c'est un vrai projet panafricain mais ay REVA Guana yooyu moom moo ko fi créé Abdoulaye Wade il y a toujours des vendeurs étrangers dans les trottoirs il y a toujours cacophonie bi il y a toujours l'indiscipline l'incivisme il y a toujours bumaxante bi il y a toujours corruption bi il y a toujours donc mi ngi mel ni sénégalais yi projet bi ñu leen wax nii affaire bu bees la mus ñu ko gis xam nga ils aiment trop affaire fans ak affaire nawetaan c'est-à-dire état du nawetaan quoi NEPAD loolu yëpp sa Ablaye Wade état du nawetaan du dégg coow rek daw yanu rek teg di daw ak moom sa bopp bi gis nga waajooju noonu kooku mooy doon wax naa ko ñoom gouvernement Sonko ak Diomaye ma ne attention ma ne gis nga ñiy porté tey combat bi di yuuxu nii ñoo mën a doon seen pire ennemi your best friend will be your worst enemy man la ñuy yor ko projet bi téye ko nii espoir la ñu am moo tax ñu topp ci wax waaw bu Sonko génnee ñi ne yàlla noppi na bu Diomaye waxee ñu ne yeneen bi wax na non que lay la projet bi musul am góoja te xam nañ ni lii am na te xam nañ ni lii projet yi développé réew yëpp benn la social économique environnemental sociétal et cetera ñoom jëpp a dellu mën na leen ñii nii il faut beaucoup faire attention sénégalais farul fenn espoir lay am ci yow topp la bu ko gisatul say ennemi lay doon Ablaye Wade dafa feesal stade dafa woo gaa yi ñu ñëw ci stade bi fees dell stade de l'amitié ci kaw ci suuf partout ba gaa yi di yéegante xajal ma taxaw
may ma toog mu def discours am sénégalais yi génn di jubilé comme si c'est fini lu ñu doon wax naan en l'an 2000 Dakar sera comme Paris c'est fini avec Abdoulaye Wade le panafricain le nangam fan lañ mujjee ci saagante ay ndey ak ay dóorante kurfeñ ak ay nit yi dee parce que malgré tout lépp lu mu indi ci projet amul fu muy defaree sénégalais Goana Reva NEPAD projet panafricain projet de lii wax bu ne Tinel Tali amul bu mu defaree nit ba mu ñàkk a defar moo ñëw xeexaat ak moom ba jële ko fi kon gis nga nit boobu tant que centralisé woo ko téye ko contrôlé ko ak ay loi ak ay règlement wutal ko ay heure tracel ko tali mu topp ci nga taalal ko lamp yi mu leer ci moom bu ko deful day ñëwaat nee na ak projet boo li fi mën a def te gérer wu leen les troubles comportementaux des Sénégalais ils seront vos pires ennemis demain ils seront les pires ennemis dinañ taxaw jàmmaarloo ak yéen fii ci jàmmaarlooy tàng ba ngeen naan est-ce que ñun la est-ce que ñun lañ mujjee di taxawee nii parce que bu boobaa day mel ni nit yu la topp te gisuñu seen bopp ci yow nit bu la topp te gisul seen bopp parce que gars yi topp ñu gars yi ndax yàlla de le discours est bon le discours de Sonko est bon le discours est panafricain le discours est souverainiste mais bu ci jëf yi toppul dañ koy xeexi ñoom ñoo koy xeexi kenn du leen ko wax dañuy xëy rek màbb ci seen kaw ba ñoom seen bopp dañ leen jaaxal ne incroyable nan la affaire bi mun a demee nii moo tax nag il faut ngay communiquer ak ñoom ba pare wut assemblée nationale bu dëgër këcc assemblée nationale bi moo war a wow dëgër compact gars yi di dem di présenter ay projet de loi di dem di préparer ay projet de loi yuy defar sénégalais bi c'est ça ñoom ñëpp nag du Abdoulaye Wade kese de du Abdoulaye Wade réussiru ko Macky Sall réussiru ko Abdou Diouf réussir kenn defarul benn capital humain bu basé wu ci ay valeur vertu et cetera mooy jub kon projet bi jub lañ wax jub kan moo war a jub kan moo war a jub nit yi ñoo war a jub donc il faut ñu defar nit yi ñu jub ba pare nit yi lan moo leen di jubal ay projet de loi moo leen di jubal loi bi règlement mooy jubal nit mooy justice bi dañuy bañ li nga war a def waroo def lii nangam et cetera mu defar nit ki xam ni gaara sa oto ci kaw tali di saagante ay ndey c'est strictement interdit ba pare nag du ay loi rek sànni ko de déedéet danga koy def ba pare protéger ko pare suivre ko Sénégalais loolu mooy son plus grand problème mooy mun na def dala du ko yeggali da koy def nii rek au vu et au su de tout le monde ñu gis mu daw dem yoonam tey jii ba tey Sénégal bu police bu la buggee corrompre foo koy boolee kan nga gisagum mu réussir jamono ji nii boole policier mu koy jéem a corrompre mu boole ko mu réussir ñu gis ñuy jàpp ko foo fan donc sénégalais bi amul suivi léegi nag ñàkk suivi bi moo tax chasser le naturel il revient au galop parce que sénégalais bi yàqkat boobu noonu bu fekkee da nga ko tere yàq dafa fekk nga taxawa booy bouger mu yàq parce que yàqkat la donc doo ñëw rek ne ko bul yàq lii déedéet danga ko bul yàq ba pare saa yu tourné rek gis la nga taxaw saa yu tourné gis la nga taxaw loolu rek moom mooy mën a tax sénégalais bi commencé changer léegi nag loolu da nga koy accompagner tamit parce que doo ko ne bul sànni ci mbedd mi rek déedéet ana mesure d'accompagnement bi sénégalais bi salte na tilim na trop setu ginaar lañ set dañuy sangu ñoom defaru ñoo topp koo ci dugg néegam rus koo ci dugg këram rus tu te demandes mais kii kër gii la génne mi ngi set wecc nag moom mais boo duggee ci këram da nga naan est-ce que kii kër gii la génne kii kër nguru ginaar la mais setu ginaar la donc day am ay mesures d'accompagnement fii
munul tilim parce que mesure d'accompagnement yi la ku ci nekk sa buntu kër am na poubelle ku ci nekk sa biir kër am na poubelle oto bi day ñëw H24 di jël maanaam processus bi écosystème bi du taxaw nii lay def di circuler écosystème la déchets yi jël nañ ko yóbbu nañ ko ñu ngi koy travailler recycler déchets yi diggante bu ñu recycler déchets yi ba koy yóbbaat ci usine bi lépp la ñuy jël suuf si engrais la ñu jël ko yóbbul ko def ko ci ay camion yóbbu ko ci tool yi déchets yi ñu recycler ko yéen lu nekk ñu recycler ko loolu di ñëwaat encore muy écosystème muy retourné waat ci gars yi donc dara lépp dañ ko def à ce que dara du taxaw machine la ay maillon la moo constitué chaîne bi donc buy circuler rek nii lay def donc saa yoo génnee boo lekkee di nga dem jëndi lekk sànni ci poubelle ba ñu jëlal la ko yóbbu transformé ji ko indiwaat la ànd c'est extraordinaire c'est extraordinaire donc mayuñu la temps boo xam ni suivre la ba da ngay yàq mayuñu la amoo temps boo yàqee mayuñu la ko benn marge de manœuvre boo mun a yàqee amoo ko ba pare nag fexe industrialiser seen dëkk ba nga xam ni dañuy am liggéey nit bu amee liggéey rek l'oisiveté c'est la pire des vices nit bu amee liggéey day ñàkk jot bokk na ci lu suñu autorités yi réussir agul jox sénégalais yi liggéey former leen tamit former leen il faut une formation xam nga tamit nañ ko waxte dee pauvreté bu am Sénégal boo gisee benn nit nii mais 2 millions DER jox la 2 millions 2 millions loo ci mën a def un jeune de 18 ans de 20 ans de 35 ans nga ne ko kaay nga jël 2 millions jox ko loo ci mën a def lan xanaa da nga ciy wuti ñaari jakarta di dàqante donc c'est-à-dire qu'on le veuille ou non mais très sincèrement jox nit 2 millions c'est pas ambitieux pour régler quoi pour mu dem jënd ay caaf di jaay pour mu dem jëndi ay gerte xott di jaay pour mu dem jëndi mais quoi 2 millions mais lan nga mën a liggéey ci 2 millions quoi mais tu vas rester là-bas hein 2 millions sa waay bu ñu la ko joxee c'est dans 100 ans c'est dans 100 ans kooku bu la laaj man bu ma la joxee 2 millions dans 100 ans laa la koy laaj sincèrement parce que mënu ma la jox 2 millions ne dans 2 ans lan la lañ mën a defal 2 millions à part jënd dem jëndi gerte defar ko caaf wala dem jëndi mburaake di jaay wala dem jënd ay tiisi booy nekk ci mbedd mi dans l'informel fii même bu ñu lay financer mais tu n'es pas dans l'informel dañ lay coacher mais financer nit jox ko 2 millions mu dem yoonam il peut rien faire absolument rien parce que c'est même pas pour ruslu quoi ba DER day joxe 2 millions dem leen pour financement projet quel projet quoi lu dul jaay caaf quel projet lu dul jaay uul maanaam yóbbu gaa yi ci dans l'informel jënd ay poussin di yar c'est de l'informel ça ces gens-là duñu fay taxe te xamuñu fii nii dañ lay financer protéger la ba pare gis nga même ci financement bi dañ ci jël taxe da ngay dem ñu financer la 60 millions nga ñëw di jël 60 millions yi nga gis taxe bu ñu génne 1,5 million yi taxe bi la ci biir financement yi de tu as 60 millions mais doo jël 60 millions am na taxe impôt tak nga joxe impôt ci biir liñ la financé impôt bi génn fa état bi financé la mais jëlaat na impôt moom tegoogu nele à côté jox la 58 millions nga dem mais bàyyiwu la de dalay topp ba dugal la ci benn projet boo xam ni c'est formel da ngay formaliser wu tu n'es pas dans l'informel même seen liggéey même bu fekkee am nga këyit sax seen liggéey du nekk liggéey bu informel mais liggéey bu formel lay doon liggéey bu am ay formalité ñu lay suivre ngay fay impôt di fay taxe et cetera mais ñun da ngay gis kenn koo xam ne formalisé wu na ci këyit ñu jox ko xaalis mais ñu jox ko 2 millions mu dem liggéey ko ci informel malgré qu'il est formel de mais moom liggéeyam c'est informel ci lu mu dugg je sais pas si je me fais comprendre nga dem jox nit 2 millions mu dem dugg ci
liggéey boo xam ne jaay caafale nanga donc il faut une formation déjà il faut une formation loolu mooy première déglu barki dem dama demoon di dox nii rek am ci benn boutique bu ma dugg am lu mu fay jënd fekk ay formateurs yi taxaw ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ñu ne ma monsieur soxla nañ la dans juste 2 minutes est-ce que mën nga ñu permettre ma ne waa ñu ne ok ñun dañuy former c'est le gouvernement canadien dañuy former ñi ñëw fii di doog a yegsi wala ñi nga xam ni ay immigré et cetera léegi ñun dañ lay former jàngal la liggéey bi ba pare après insérer la ci système bi mais ci formation boobu noonu semaine bi c'est 38 heures chaque heure tu as $15 mu ne chaque heure tu as $15 c'est-à-dire dañ may former ñoom dañ ne ma ñëw ñu former ma ci 3 mois wala ci 6 mois chaque heure bu ñu ma formé bu ñu may jàngal ñoom dañ may fay $15 chaque heure di la former di la fay $15 ci $15 yooyu état bi day jël taxe ok ngay def dans la semaine 38 heures yoo xam ni $15 këyit yaa ngi fi ñu ma jox sax ne ma bu dee keneen soxla na nga jox ko nangam mais da nga ñëw di jàngi ñoom ñoo lay jox lépp di la former di la fay waa xanaa $15 yooyu rek imagine toi 38 heures nga def ko 3 mois loolu yow mun nga financer waa DER bi joxe 2 millions yow mun nga leen financer waa ji moom fii dañ lay former di la fay yow ngay dem ñu DER googu noonu ngay dem di ko dimbale ci booy yi di ko joxel ay 2 millions am demal liggéey boo pare nag et on te recrute parce que dafa amaale possibilité boobu boo paree boo bëggee on te recrute donc ñëpp xam nañ xaw ma ku tukkiwul mais ñu tukki xam nañ développement c'est vrai que ñun dëkk yi ñu nekk nii fekkewuñu bu ñu commencé seen développement fekkewuñ ko waaw c'est subventionné par l'État la formation yëpp fii c'est subventionné par l'État mais dëkk yi ñuy dem fekkewuñu bu ñu tàmbalee seen projet de transformation sociétale loolu la ñuy wax sax projet de transformation sociétale fekkewuñ ko mais fekke nañ bu muy continuer ba léegi mooy projet mënul tëju projet du tëju ba léegi boo demee France gaa yaa ngi non mais gis nga booy dëkk dañuy da nga leen di defar ñu doon ay waxuma nag ñuy waxuma tur boobu dafa xaw a dafa mujjee dem ba nga xam ne amatul benn valeur mooy patriote parce que tout le monde est patriote Sénégal patriote bi entre guillemets mais dëkk day defar patriote ay patriote ngay defar ba pare ngay defar patriote nag mooy ku bëgg sa réew jiital sa intérêt réew fonk sa réew sa lépp sa réew wala ko gënal la patrie mooy patrie dëkk day defar ay patriote ba pare nga xam ne ñii soxlawuñu ne ay patriote laa da nga leen di xool xam ne c'est des patriotes da nga def ay usine de patriote tabax ay patriote ba mu pare nga dénk leen projet patriotique bi projet de développement patriotique nga jox leen ko nan laa ko mën a expliquer ba léegi ci ceeb bi la ñuy dem Sénégal booy wax il faut ngay wax ceeb parce que ceeb bi tam lu important la ci ñoom gars yi dañuy bàyyi ji ay dugub ak i mboq mais ceeb la ñuy gën a dundee mais boo bëggee def vraiment benn agriculture boo xam ni bu accès ci développement endogène wala bu accès ci li nga xam ne mooy souveraineté alimentaire yaakaar naa ni da nga war a gën a concentré wu ci ceeb bi parce que ceeb bi la ñuy gën a lekk mais bu souveraineté alimentaire boo xam ne boo fa demee 99% ay toolu mboq la toolu dugub la kooku souveraineté boobu dina yeexam parce que gars yi dundeewuñ ceeb waxuma duñ lekk dugub duñ mais dama ne seen plan national ceeb la kon da nga war a jël cultivateur yi da nga leen di war a former ci culture du riz nga def partout riziculture bi
ba pare ak tamit jën yi tamit nga defar ay lac artificiel et cetera ak lépp léegi am na culture am na riziculture am na pour poisson yi aussi am nañ yu nga xam ne da leen di dañuy bëri donc comme sénégalais bi ci ceeb lay gën a accentuer ak jën bi yaakaar naa ni ci loolu lañ war a gën a concentré wu ci riziculture ak les progression ak développement wu jën mooy pisciculture bi exactement donc riziculture ak pisciculture la ñu waroon gën a transformer jeunes yi mais quand je vois bu ñuy woon dañuy woon ay gars yi ay bay ay dama barki dem dama doon voyagé ma taxaw di jënd essence ma woon sama rakk bi ma woon ko vidéo bi c'est-à-dire dëkk bu ma jógee ba dëkk bu may dem lépp tool la ma koy woon vidéo bi naa ko lii ñi ñooy wax souveraineté alimentaire Sénégal xamuñu sax luy souveraineté alimentaire da ngay gis benn waaye bu am benn tool 1 hectare 2 hectares kii ko ñu génn di la bëgg a won li wa souveraineté ñëwagul léegi de Sénégal amagu leen souveraineté léegi de dama ragal déwén ñu commencé saaga gars yi parce que dañ leen a gëmloo souveraineté ba fu nekk nii di leen won tool yi nga xam ni ay 1 hectare la ak mboq 1 hectare dugub 1 hectare ñebbe ñu naan su mais loolu village da koy lekk village moo koy lekk quoi loolu village moo koy lekk loolu dëkk loolu géréwul dëkk benn nit bu yor benn toolu 1 hectare kooku moom la ak seen waa kër ñoo koy lekk mais bu ma koy won dëkk ba dëkk lépp tool la mi ngi ca kaw lépp tool la mu ne ma waaye mais kan moom yi ma ne ko lii mooy souveraineté maanaam ñii waxuma 1 hectare ni 2 hectares c'est 10 000 hectares 15 000 hectares àll bi yëpp ñu bay ko c'est des centaines de milliers d'hectares ñiy bay nekk ay Richard ñiy bay am les moyens lépp lañ yor ay Richard fii baykat yi ay milliardaires lañ parce que dañuy dundal nation toute une nation avec de très grandes irritations mooy li may wax ni mooy champs yi laay wax loolu laay expliquer nii Espagne partout bu affaire yi ñoree gars yi dem fa di liggéey temporally éleveurs yi et cetera gis nga yooyu il faut ñu wax di sénégalais yi bu leen yaakaar ni lii ma buuba di def rek suba da ngeen di lekk ba suur de non lii ci début tàmbale la lii souveraineté ñëwagul léegi tàmbale la waaw comme fi l'agriculture est industrialisée au Sénégal l'agriculture est dans l'informel boo jógee tey New York ba Montréal lépp àll bi yëpp tool la mais loolu par secteur bu nekk même ci santé bi xam nga fan la ñuy rawante comme États-Unis ak France ak Canada France seen social moo gën a waaw bon dëkk yi bokkuñu xam nga Amérique wala Canada c'est le capitalisme boo demee France le socialisme même ci seen santé moo gën a social France mais lenn parfait wul nu ñuy doxee la ñuy changer mbir yi France amoon na yoo xam ni c'est gratuit africains yi ñoo ko yàq France am na yoo xam ne c'était gratuit mais tubaab bi dañuy jàng africains yi dañuy mel ni africains yi ñoom ñooy cobaye bu ñuy bëggee defar dara dañ koy tegal africains yi nga gis ni ñu koy exploiter ni ñu koy yàqee dañuy ñëw teg seemi ñuy abalante joxante ay carte dóor bu ñuy dem Sénégal dem wut den docteur mu jox lañ ay produits yu bëri ñu dajale ko dem jaayi am na ay crème yoo xam ne dañ ko doon def gratuitement en France léegi dañ koy jaay wala léegi bokkatul ci seemi bi et cetera ñu biiree fële ñëw wasinee sa dëkk
France da nga doon ëmb rek doon français wala française parce que ca àll ba la ñuy biiree ñëw bu ko wasine sa hôpitaux yi ñu commencé tëj buntu ba carré ne juddu fi defu la fi donc ñu commencé di développer di xam di jàng gaa yi africains yi nu ñuy yàqee ci ñoom la nag africains yi la je le dis haut et fort muy arabe muy africains yi la fépp famille ñu am ñeenti jabar benn jabar lañ leen accepté ñu indi ñeneen ñi kii ne cousin la kii ne tante la kii ne bàjjen la kii ne sama jarbaat la fekk ay jabar lañ noonu la ñuy commencé di tëj yenn bunt yi yu yomboon yi di ko tëj fii dañ doon wax boo ñëwee am sa visa boo ñëwee fii wut sa contrat de travail mais dañoo xëy tëj ko kay ndax nu ko gars yi doon def contrat yi dóor yi noonu la ñuy jàngee gars yi te ci africains yi la ñuy jàngee la ñuy ñoom ci dañuy defaroo ñoom ci africains yi la ñuy gën a defaree seen système faay fu rëcc africain mooy rëcc ci seen système bi ñooy rëcc faay tak ñu ne africain génn na kenn génn te fu africain génn rek fukk ñoo fay génn kenn mooy dóor ci regroupement familial wala allocation familiale rek wax ko keneen rek keneen ki ñëw da ngay gis kañee ni ñuy ñëwee kañee ñuuli fu ñu ne ëpp am na trou da ngay xëy rek ñu fàtt trou bi kat dóor cimenté ko ñu mbëkkaat di wëraat feneen fu ñu dugg bu ñu duggee kenn du dugg fukk ñoo ñëw kañe yi di ñëw kañe yi ñuul yi di ñëw di yàq ñu di alerte ñu ñëw fat donc système yëpp am faay amul système bu parfait donc un projet mënul parfait comme nu ma gisee ñenn ñi commencé vidéo bu ma gis ñu naan ay waaw affaire nee nañ pareegul ban projet moo pare ban projet ngeen gis budul bu yàlla bu pare mais projet sociétal mënul pare nit bu ñëwee ne sama projet pare na cëkk mat na sëkk amul lu ñuy changé amul lu nangam mais kooku moom loolu moom c'est le parfait projet du pare projet chaque jour da ngay teg ba pare di xool la ngay améliorer lu ngay def lu kii boo gisee ni fii li ma bëggoon munul ne ma changé par rapport ak situation donc projet du tëju il faut ngeen xamee ko noonu projet du tëju boo demee ci ay France ak fii yëpp luñ doon maye léegi mayetuñ ko wala yenn yi dañ koy nangam mais dañoo nekk nit yoo xam ni dañuy jàng ñoom tamit dañuy def seeni projet di jàng mais it protéger nañ seen alal à ce que nit moo ko mënul sàcc nit moom mënu ko sàcc te loolu dañuy ajuster mais te loolu Sénégal war nañ ko mën a def mais lan moo tax liquidité bi di daw ba sénégalais yi dem ba nga xam ni léegi buñ la falee fenn rek sàcc bi day yomb quoi lan moo tax ñu yombal sàcc bi sàcc dafa yomb Sénégal c'est-à-dire Sénégal rek ngay gis ak Afrique Sonko génn ne te sama gouvernement nañ moytu sàcc non saa soxlawul loolu am na système bi ngay def amul sax nañ moytu sàcc dañoo mënul sàcc sàcc ne ça va daa sàcc kon xam nga ni li nga def dafa am faay fattal fépp rek Macron du génn naan ay sàcc di menacer ay sàcc gouvernement am déedéet fan la soxla menacé am na kuy gérer sàcc yi am na ñoo xam def nañu à ce que ñuy gérer sàcc yi waa sàcc mënu fi am da nga dul gis liquidité directeur buy yor ay 5 milliards 6 milliards mun a téye affaire bi def décharge rek ñu indi ko këppal ko mu jël 5 milliards dóor këram def nangam na loolu def leen à ce que soxlawul sax ngay menacer ay ministre da ko dul gis ministre moo dul gis milliard bay sàcc milliard Amérique doo fa dégg ministre sàcc na milliard parce que système bi moo def à ce que mayewul possibilité boobu France ministre du doon milliardaire parce que système bi mayu ko possibilité sàcc bay am ay milliards te lan moo tax Sénégal ba léegi suñu njiit yi di menacer ay ministre di menacer mais parce que système bi moo yàmbalang système bi moo yàmbalang mbir yi mel ni caapa yaasin bu dee kër goo xam nag miire woo ko amul buntu amul cadenas saa yoo yewoo naan maa ngi artu waa kër gi ku fi sàcc maa ngi artu waa kër gi ku fi sàcc mais sa waay defaral kër gi rek
alal ga dugal ko foo xam ni waa kër gi bu ñu doon fa yeewoo 1000 ans duñ ko mën a sàcc c'est tout voilà donc yow am na lu ngay def soxlawul sax ngay ñëw di leen menacer ñun suñu réew mi dafa bëri problème de bëri problème trop te le plus grand problème nos problème bi c'est les Sénégalais donc gars yi projet baa ngi noonu yanu leen ko ndànk rek bañ a daw ak moom ba fëgg seen bopp ci miir yi di ñëwaat di jooy yanu leen ko ndànk rek projet bu fi am la projet bu am ci yeneen dëkk yi la projet boo xam ne ay dëkk ñoo ko porté réussir ko problème bi du projet bi problème bi yéen ñi ko jox nan ngeen di porter projet boobu ba réussir ko loolu mooy problème bi du lu nga yanu boobu bi ko yanu la xam si je me fais comprendre problème du liñ la yan gis naa ne Sénégalais téye ko rek di daw wax projet non liñ la yan laay wax liñ la yan est-ce que attan nga ko lan la yan yow foo jëm ak moom mbaa doo dem rek ba ci rivière bi rek ne ko këppëj foo ko nar a sànni ji loolay problème ba man gars yi ñi ngi wax liñ leen yan man maa ngi wax ki ko yanu fu mu jëm fan la jëm ak moom pour combien de temps mbaa du xaat di teg ko dem yoonam mbaa du mer mbaa du ko kajj mbaa du ko sànni mbaa du ko mujjee yàq donc am na ko porter projet bi donc loolu wax nañ ko il faut ñu accompagner projet dañ koy accompagner moom laa wax léegi maa ngi koy wax ci poubelle yi ne donc projet bi du yenu ko di daw ak moom rek foo jëm ak kañ nga yegg mbaa doo xaddi ci diggante bi parce que am na ñoo xam ni tey lañ bëgg a ji garab gi wittu ko tey lekk ko tey il faut nga wax leen nag ni li wittagu leen ko de yéen ñii ñëpp ku ci lekk ci projet bi xam leen ni projet bi ñorut du yéen a ko war a lekk de lii ni ngeen gis ni du pour yéen de déedéet ku ko ci lekk sa biir day daw projet day am une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent yéen ñii yéen a war a defar projet bi mais kenn ci yéen waru cee lekk projet bi buy meññ ñu ci bëri ci yéen dañuy màgget ñii dañuy dee ku ci lekk ci yéen rek lekk nga mango bu ñorut génne leen projet bi ci seen xel yéen déjà génne leen ko ci seen boutique yi ngeen ko programmé comme quoi den ko war a lekk génne leen ko de na teel kenn ci yéen waru lekk projet bi ku ko lekk rek mango bu ñorul la nga witt projet bi yéen a ko war a samp yéen a ko war a ji kenn ci yéen waru ko jëriñoo ku ko jëriñoo sañu xale yi sañu petits enfants yi nii duñ ci bénéficier wu yaa ngi saxal mango ñoragul doomi ndaw yi nga ne xaaral ma witt ko def ci benn kii rënk ko lu tax nga koy witti di rënk bàyyi ko foofu mu ñor ci garab ga du yaa ko war a lekk say doom ñaata garab ngeen nekk di witti di lekk nii xam ngeen ko kan moo ko samp est-ce que xam ngeen ko est-ce que xam ngeen ku ko samp jëriñ woo ko de ñaata wax ñu garab yi ndaw ngeen di am ay doom yu ndaw ngeen koy witt di ko njambaan wala ngeen koy witt di ko jaxase di ko kii pour mu neex déedéet kenn ci yéen du lekk projet bi gis naa nag xiif ngeen yàkkamti ngeen mais nangu leen doon les sacrifiés de ce projet boo gis dañ am na ay sacrifiés waaw ku doon nangu leen doon sacrifiés déjà foofu la problème bi nara teel a am jàpp leen li ma leen wax nag jàpp leen li ma leen wax parce que day ñëwaat parce que dina gars yi dañ xiif ñëw taxawaat téye seen gémmiñ lu ñu waxoon moom pour moom dañ leen ni ñoom ñoo ko war a lekk te da leen noté nag man damay wax lu yàgg gars yi indiwaat ko déglu leen dama ne sénégalais buñ leen teelu araftu ne leen lii du yéene ko war a lekk yéene koy togg mais doo leen ko lekk na teel parce que dana ñëw ay gémmiñ ñu xiif taxaw
alors maa ko ji mais lekk ma ko maa ko ji non ba léegi kii ñu dañu xiif ñoom lu lekk ñu xëy non du pour yow jiwoo ko pour yow nay leer c'est pour nos petits enfants li fi nekk nii ñoom Sonko 10 ans mënuñu fi def loo mën a jëriñoo yow mënul nekk 10 ans mënuñu fi def loo mën a jëriñoo ba yëg ni yow jëriñoo ko xam nga lañ fi mën a def c'est dañu continuer rek la tali lañ fi mën a def yu Macky Sall defoon Abdoulaye Wade def ko nangam ay fosse ay douche ay passoire li fi amoon rek mënuñu fi def leneen loolu nag mooy engrais mooy grain bu ñu ji boo xam ne du léegi lay sax na ngeen ko waajal parce que gars yi nii ma gis nii dans 3 ans dinañ fi génn nag dama xiif aw ma lu ma lekk aw ma lu ma naan tey li ngeen di jëriñoo yëpp benn kenk bu nekk Angleterre di dugg ci bus yi di dugg ci métro yi di dem di ñëw di dugg ci avion yi ñu ko defar kenn jëriñoowu ko moom moo koy jëriñoo tey ñooñu bu ñu koy def ñoom gëmoon nañ ni du ñoom ñoo koy jëriñoo tey moom mi ngi koy jëriñoo donc ñooñu dañuy def sacrifice pour yow nga mun ko jëriñoo kon réew mi day doog a tàmbale ci ay projet du yéen a ko war a lekk ba la nga ko lekkee rek lekk ngeen wàllu jàmbur lekk ngeen seen wàllu sët yi yéen ñëpp a ngi jëriñoo yoo xam ni man métro bi mi ngi fii ci suuf ba fu may yegg xaw ma ko tabax ñu ko tabax yëpp dee nañ kenn jëriñoo am na ñu yéegul sax ci métro bi de pourtant ñoo ko gas tabax ko ba mu rafet lépp jëriñoo wuñ ko ñoom ñëpp a dee gratte-ciel yeeg lépp donc lii nii du pour yéen de du pour yéen de waaw oui don de soi pour la génération des générations futures du pour yéen ku ci lekk ci yéen rek lekk nga lu ñor wala lekk nga loo moomut du seen wàll yéen seen wàll alaxira la liggéey fii dee li ngeen waroon lekk yéen du yéen a ko waroon tabax xam kan moo ko waroon defar li ngeen waroon lekk mooy li fi Senghor bàyyi Abdou Diouf ba ci début Ablaye Wade voilà mooy ngeen fi yooyu noonu yooyu kese waaw donc lii développement durable la c'est exactement ça léegi nag loolu il faut nga yëgal ko Sénégalais yi déjà mu dal seen xel parce que fu nekk nii c'est-à-dire gars yi rêve yi dafa rêve baax na il est permis de rêver tak gis projet bi rek non l'an 2050 Sénégal sera comme Paris en 2050 Sénégal sera comme Paris yaa dëgër fit foo ko teg quoi à part ñeme yàlla ñun on nous disait en 2000 Dakar sera comme Paris on est en 2024 après 24 ans Dakar mi ngi torox ni lu ma la mun ta wax comme yomal xiyam bu tas donc gis benn projet rek daw na en 2050 Dakar sera tu mens excessivement boo def na en 2050 Dakar peut devenir la plus mauvaise ville du monde ça dépend des gens ça dépend ñi porter ce projet là un projet dañ koy porter un projet du lu dul lu ñu yàq ci bool bi ñu ko war a yàq ban la waaw l'an 2000 atum naataange ñu ngi 2024 donc gisu projet c'est que il faut ñu génne fanatisme fans club gang mafia patriotique affaire yooyu lu génn rek nga jóg taxaw bëgg c'est que il faut pas se mentir dëkk dañ koy defar ci deret ci ñaq ci il faut discours populisme fen moo war a jeex Sénégal wax bi génnee na ci kii rek nga daw ñëw waaye non c'est fini jeex na tekki nañ ba faw da ngay fen rek da ngay fen tu mens yàlla seede na ni bu feeñ woon na la yow wóor na leen da nga naan déedéet dara wóoruma ci loolu mooy fanatisme courtisanerie courtoisie et cetera mafia far fenn rek nag bépp par non man góoma yooyu il est permis de rêver comme je l'ai dit mais la réalité peut être ailleurs la réalité peut être différente il est bien de rêver mais il faut savoir réaliser ses rêves c'est le plus important savoir réaliser ses rêves comment on réalise nos rêves nee na nag yàgg nga rêver ay mbir yoo xam ne tu l'as pas
finalement réalisé du jeex du xaaj lu tax est-ce que toog nga ne lii laa bëggoon réaliser je l'ai pas réalisé lan moo tax lan mooy faay yi lan mooy nanga ma nanga xool est-ce que xool nga ko est-ce que def nga rétrospection par rapport à ça donc nit yi ñoo war a jóg ci liggéey yi concentré wu ba pare def luñ naan suicide individuel pour une résurrection collective tant que ce peuple sénégalais là yéen a ngi leen di romb amul kenn koo xam ni def nga sacrifice sondel pour mun a yaakaar ni changement dina fi am sacrifice sondel moom day taal boppam di siit ci boppam di jeexal boppam di la leeralal yow sénégalais bu ne war nga doon sondel samp sa bopp taxaw taal sa bopp di ruy ci sa kaw bopp di toq sa bopp di ruy ci sa bopp di leeral ñeneen yow mooy suicide individuel pour une résurrection collective mais loolu bu amul ce sera peine perdue tant que je vois pas ces sénégalais ñu pare pour sacrifier wu bàyyi wax bi bàyyi wan bëgg a gëmloo nit yi ay patriote lañ par force agression patriotique loolu moo am léegi agression patriotique patriote patriote du sant laa le patriote est masculin patriote le man patriote du féminin patriote le liggéey ba ñëpp à l'unanimité ne kii patriote le mais réew mi moom patriote laa rek ngay dégg laa féminin góor day jóg na patriote laa kan nga doon jigéen féminin patriote la c'est masculin tu as fait une faute donc ku ci nekk war nga rey sa bopp pour doon li nga bëgg keneen ki doon pour doon li nga bëgg réew mi doon yow illustration ci yow la war a tàmbalee ñu gis ko ci yow yëg ko ci yow muy feeñ ci yow donc projet bi rafet na nice na lépp mais projet dañ koy jëf di ko jëmmal donc projet bi lu mu war a njëkk a tàmbalee mooy sénégalais yi jóg ci seen bopp ne fas yéene nañ changer comme nu président di defee di prêter serment je le jure fidèlement ne dinaa accomplir mission bi képp ku nekk ci yéen war ngeen def prêter serment par rapport ak peuple bi est-ce que def ngeen ko ku ci nekk war nga taxaw je jure au nom de mon peuple que j'accomplirai fidèlement les charges d'un patriote sénégalais ku ci nekk war nga prêter serment bañ a trahir ce serment par rapport à ton peuple à ta nation ku nekk ci yéen war nga prêter serment les sénégalais nag président rek mooy prêter serment devant un président devant 18 millions de sénégalais kenn prêter wul serment ñëpp a ngi taxaw da ngeen di war a prêter serment je le jure fidèlement da ngeen war a prêter serment par rapport à cette nation est-ce que prêter serment ngeen est-ce que yéen a ngi accomplir fidèlement à la charge de votre nation et à la charge de vos préoccupations nationales prêter leen serment kenn bañ a trahir sa serment jëlal li nga gëm jëlal alxuraan nga ubbi kay constitution la yow jëlal alxuraan kay jël bible nga ne je jure fidèlement au nom du Saint-Coran au nom du Coran Saint-Coran d'accomplir fidèlement ma mission envers ma patrie nga wax ko ak langue bu la neex wax jure yow ak yàlla ku ci nekk war ngeen yéen tam ngeen prêter serment le président rek a war a prêter serment donc le pays est là mais man moom je vous dis très sincèrement am naa espoir wala kañ laay am espoir dëgg ni réew mi dina changer
bu ma ko commencé gis ci sénégalais yi loolu dinaa am espoir waaw dinaa am espoir ne sénégalais yi jóg nañ nag pour mbiri changer mais jamono ji discours populisme moom discours yaama neex discours cas moo leen neex. Quand c'est conscient les gens fuient le débat. Quand c'est harmonique sensationnel ils sont tous là c'est ça. Quand c'est conscient ils sont aux abonnés absents. ñu commencé rek nga taxaw nag jël ay nit ne oh c'est l'extraordinaire c'est l'apothéose c'est fini développement c'est fini affaire ba déclenché wu na projet ba ñëw na tekki nañu Sénégal sera comme les États-Unis waa gars yi taxaw dañu kontaan mais boo leen indilee discours yu pragmatique yu tegu ci yu teguwul ci émotion yoo xam ne c'est raison moo dominé dañuy daw parce que kenn ñimewul affronter la réalité. Ils sont dans le rêve et ils espèrent développer un pays dans des rêves. Bu ñu nalaw dañuy rêver Sénégal xëy doon ñu non boo yeewoo gis la réalité waaw. Les grains sont en train d'être plantés comment les grains sont en train d'être plantés wala da ngaa am bët yu ñu amul les grains commencent à être plantés comment. nguur guy doxal yoon maillon bu ndaw la par rapport ak développement nguur bu dul sàcc déedéet non wuy ma boo demee Afrique fii rek Afrique ay dëkk nekkoon nañ fi ay guerre reyante seen biir génocide des centaines de milliers de morts bu ñu jógee di def dañoo dem tabax ay nit pour gis nga Rwanda yaa fi doon seetaan télé waa Rwanda Tutsi ak Hutu di reyante nga leen di gis ñiy xiif seen yax yi di génn ngeen nag xool leen somaliens yi xool leen Rwandais yi nangam ñuy jamante di gorante ay jaasi tey boo fa ngeen di dem di xooli donc ñooñu yemul rek ci ay gouvernement waru sàcc non nit yi waa Rwanda ñoo changé fii amul benn grain rek buñ fi gis man je ne suis pas dans le populisme ak ay le discours de cheveux fleuris qui mènent jamais à la gloire non ils sont en train de planter quoi c'est pas eux c'est toi je parle pas d'eux li ñu war a def lu ndaw la maillon bu ndaw la tey xool leen Rwanda xool leen ñu xiif ngeen doon wax ay Éthiopie xool leen Ethiopian Airlines bokk na ci avion compagnie yu gën ci monde bi partout la ñuy dem dans le monde Éthiopie dem leen Éthiopie ngeen xool ay gratte-ciel am nañ métro am nañ train am nañ TGV dëkk yooyu et pourtant ñoom ngeen doon seetaan télé seen xale yi ñu seen nga gis seen yax yi ngeen naan xool éthiopiens yi ndeysaan di leen yërëm xoolal Rwandais yi di leen yërëm nan lañ tabaxee woo nga foog ne ay gouvernants la rek yuy yëkkati ay gratte-ciel yëkkati ay métro yëkkati non métro nu mu baax ña fay dugg organiser wuñu sa waay du demee noonu waaw nañ waxante dëgg buñ bëggee dem moom dañu waxante teel a waxante dëgg bañ a fenente oui génocide rwandaise en 1994 loolu yàggul exactement waaw le leadership clair éclairé defarul développé wul réew le leadership éclairé woy nanga noonu defarul réew déggoo lu ma la wax de ok tu as un leadership éclairé développé damal dajale ay kaña nga ne da nga leen di transformé leadership éclairé développé nga def ay kaña yu màgg yu ponkal yu ñuul ko nga ñëw teg leen dajale leen fenn di jaay leadership ba xam di nga defar kaña yi non il faut un plan structurel
fii la ñuy jaar fii la ñuy kii fii la ñuy dugg nga fatt fii def fii def fii def fii mais yore say kaña rek ñaan sama biir xel bi seet na c'est éclairé nanga non non ça va ça se passe pas comme ça non ça se passe pas comme ça de déedéet bo ak loo ay ak leadership éclairé boo mun a am yor say kaña yi jaxasoo kii jaar gauche kii jaar droite kii génnee kii mbëkk kii ngeeñ lii kii yàqalee dara doo ko fi def dara ak ton leadership nu mu éclairé ma lay wax war kaña yaa ngi nii dañuy yàq xoolal nan nga leen di structurer nan nga leen toppee nan nga leen di orienter nan nga leen di accompagner pour kaña yi wax bàyyi yàq bi pour kaña yi bàyyi ngeeñ bi pour kaña yi bàyyi matt ëf bi pour kaña yi bàyyi yàq foofu la ma di wax nga may wax ay leadership sénégalais bu la indiloon yàlla sax ñu yàq yàlla démissionné nga may wax waxu leadership éclairé ku gën a am man nee naa sénégalais boo ko deful boo indoon yàlla mu doon président nga indi Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mu doon premier ministre nga indi yonent yàlla Yuusufa daf ko jox ko économie dem yonent yàlla Souleymane jox ko social dem dajale leen billahi wallahi wa taalaahi te defaruñ sénégalais yii dañ leen rey wala dañuy échoué ñoom ñëpp yàllaa xëy rek def conférence de presse salaamaaleykum maaleykum salaam gisoon naa réew mi bugg naa leen nangam mais xoolal ne démissionné naa prophète ñëpp ñu ne dissoudre nañ ay gouvernement ñu daw bàyyi leen si yow yàlla laa wax loolu gën a garaaw nga may wax ay waxu di éclairé Sonko daa tuuti ci defar réew mi da cee tuuti pour defar réew mi kooku moom xanaa nga yor populisme rek discours populiste bëgg lu la neex nii rek nga ne non réew mi sénégalais ñoo koy defar sénégalais ñoo koy defar dafa am nuñ koy defaree yàlla bu ñëwoon démissionné Sénégal lu muy doxee nii yàlla bu ñëwoon démissionné du problème de leadership problème d'orgue